ni motax yalla sak muy aduna yalla sak asaman sak suuf waye ki nga xamni tay batay hatta alana ba aduna tukki ci ak yermandem ngay dundé ci ak yermandem ngay amé dal waye ci ak yermandem ngay amé xew yu bari mbokk mo taxon borom bi subhanahu wa ta'ala wahdani inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi dan ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima wow legi ki am xel deug di def tafakkur bu baakha baax di xalaat dello xalaatam ci yalla comme niko yalla waxe ci alquran afala tadabbarul quran ama la qulubi afalaha moy koku wanna wit ci bopam mom dal ni waw lan motax yalla ni bind minde fi yalla mi sak mindef dal ni mom yalla ci alquran inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wa yalla ban julle wala julli ci yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que borom xam xam yi bind dal ni yermal julli ci yalla ci yalla muhammad yermande la ñom seen xam xam rek lañu wax moy ñom xam seen xam xam lañu def rek tafakkur dal ni salatu min allah ila ila rasul sallallahu alayhi wa sallam rahmala yermande la ñu jullik malaaka yi ci yenen ci yalla muhammad sakku ngeegal la ngir yalla dol li ngeegal yenen ci yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dal ni jullik ñun minde fi nga xamne kat duñu yenen ci bi te duñu malaaka moy tag la way ak xewal gu bari ci ñun ñom lolu xam xam guñu wax la def gustu xalaat ne lol la waye kenn xamul deug moy jullik yalla borom bi subhanahu wa ta'ala ci ent yalla muhammad allah dedet motax kon jambi moy warna baye xel bu baax moy lepp lu mu julli jemele ko